asalaamaaleykum waa SM Actualité nuyu naa leen baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di nuyu mbokk yi si bunt bi yëpp maa leen di nuyu si mel ne Elimane sëñ Abo Karbala maa lay nuyu bu baax di nuyu sama jarbaat maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu Jili Sam Diagne Cissé Gaz maa ngi lay nuyu bu baax. di nuyu Birama Wade di nuyu mbokk yëpp macha allah day jox seen wàccuwaay bu baax a baax Fall ko si yaa ngi si biir di nuyu ñëpp waaw fi ñuy commencé information yi rek mooy que ni nenu Tchad dafa am plus de 130 militaires russes lourdement armés débarqués à N'Djamena. neen soldaaru Russie yooyu ñoo ngi wàcc si Ethiopie Airlines lanu wàccee ba pare armée wu Jusqu'au-Dents loolu nag mi ngi am quelques jours avant élection yi am Tchad war a am waaw léegi si li nu wax neenu seen objectif mercenaire u Russie yooyu mooy que ni aar kii Kaka mooy actuellement nii mooy président bu Tchad neenu sécurité am daal moom moo leen tax a jóg xëy na ñàkkul ni dañu am information yu tax ñoom ñu wàccee plus de 130 militaires biir N'Djamena 130 militaires russes ñoo wàcc biir N'Djamena ndaxte kii nag 130 yooyu ay Wagner lañu yoo xamante ni daal dañu armé Jusqu'au-Dents ndaxte neenu li ko waral bokk na si opinion européen bi ñàkkul ni daal am na ay renseignements yoo xamante ni kii am na ko Russie am na ko si Tchad ndaxte bu ngeen fàttalikoo jamono yee passé moom Kaka ñu naan ko Idrissa Déby Itno moom Poutine recevoir woon na ko si bokk na si li mu doon wax moom dafa ni Poutine seen allié la maanaam seen partenaire stratégie la quoi mais ba léegi ñoom ñoo ngi dese France loolu yëpp nag ñàkkul ne am na lu ñu doon nas ba nii nag ñàkkul ni dañu xalaat ni français yi dañu bëgg comme élection yi ñu def seen manipulation wala jéem ko rey si élection yi ba ñàkkul ni loolu moo tax soldaaru Russie yi di Wagner yi wàcc biir N'Djamena pour aar sécurité Idrissa Déby Itno mu naan ko Kaka waaw ba léegi bokk na si information yi ne Antony Blinken ku nekk xam ne dafa demoon Chine mais bi mu demee Chine amul benn autorité chinois boo xamante ni gunge nañ ko aéroport pour bi muy dellu États-Unis aussi tamit nee nañu Xi Jinping meroon na trop maanaam daal journaliste yi li nu gi liir si kanamam daal mooy que ni seen jotaay mook Antony Blinken nekkul jotaay bu neex après si noonu Antony Blinken moom dafa accuser Chine ginnaaw bi mu demee ba ñëw ni Chine na arrêté si jàppale gi nga xamante ni mi ngi koy jàppale waa Russie loolu la wax nee na wax naa ko nee na moom wax na ko Xi Jinping muy dégg moom président Chine bi waaw mais ñoom xam na baax que ni Chine du arrêté façon officielle bi nga xamante ni moom la nekk si jàppale bi nga xamante ni mi ngi koy jàppale Russie moom la Antony Blinken wax waaye nee na li mu si teg mooy que ni loolu dana arrêté wala rek ñoom
ñoom dinañu def li nga xamante ni moom lañ war a def moom la Antony Blinken wax. moom Antony Blinken ginnaaw bi mu jógee ci loolu accusé waat na Chine ne Chine dafa préparé pour dugal loxoom ci élection yoo xamante ni war na am États-Unis moom Antony Blinken loolu la wax moom loolu la déclaré ne ñoom daal am nañ ci ay sources yu leer que ni actuellement nii Chine loolu la bëgg mais loolu dana nekk loo xamante ñoom nekk na loo xamante ñoom duñ ko mës a nangu waaw ndaxte ku nekk xam na ni Chine si côté technologie Chine yàlla def leen ci baaxee ba ci Russie sax ba am na technologie yu mu yor ci guerre bi Chine moom moo leen ko jox loolu la ñàkkul ne loolu américains yi trouvé ba tax na ñu ni Chine moom mooy jàppale Russie. waaw ba tey bokk na ci information yi neen force armée ukrainien yi ñoom mënuñu utiliser missile GLSDB bi États-Unis moom moo leen ko envoyé fan yii nii États-Unis moo leen ko envoyé mais neenu mi ngi ko États-Unis moo ko transféré Kiev si début année bi nii ñu nekk mais nee na capacité guerre électronique bu Russie moom moo waral loolu moom moo waral waa ukrainien yi mënuñu utiliser missile boobu maanaam daal missile bi du fonctionner biir Ukraine ndaxte waa Russie dañ yor technologie boo xamante ni missile bi États-Unis ñu naan ko missile longue portée te États-Unis jox ko waa Ukraine ngeen technologie Russie bi moom moo tax missile bi mënul fonctionner biir Ukraine. waaw neen waa ukrainien yi ñoom missile boobu essayé nañ ko plus de 3 fois mais missile bi mënul fonctionner léegi looloo tax ñu ni missile bi dañ koy mujj yóbbu biir Pologne denc ga foofu. ki déclaré loolu nag mooy que ni ki déclaré loolu mooy William Laplante chef d'adjoint bu Pentagone moom William moom moo déclaré loolu. waaw bu dee France moom neenu dafa annoncé ni seen ministre de défense bi moom moo annoncé ni ñoom dañu bëgg a créer benn force rapide européen pour maanaam force rapide yooyu daal dañ leen bëgg a former ñoom dañ leen bëgg a créer biir Union européenne pour ñuy mener ay mission biir Afrique loolu la France xamle. ndaxte ku nekk xam na ni Afrique France moom moo fi ëpp njariñ wala boog xëy na d'une part nag France xëy na dafa nekk ci bopp bi mais booy xool ñoom ñëpp ñoom ñoo ci gagné ñoom européens yi ñoom Union européen OTAN man li ma jàpp te gëm ko mooy que ni ñoom ñoo ànd di liggéey di séddoo biir Afrique. ndaxte boo xoolee seen stratégie ni mu demee da ngay xool dëkk bu mel ne Niger ñoom ponkal ñoom ñëpp fam base waaw base OTAN sax waxoon nañ ni am na fa ndaxte ku nekk xam na ni Niger France ma nga fa woon États-Unis ma nga fa woon Allemagne ma nga fa woon Hollande ma nga fa woon bare woon pays yu fa nekkoon ba si Mali gi tamit bare na ay kiiwu européen yu fa nekkoon mooy bi mission ONU xam nga bi affaire bi tàkkee affaire takkarnaa si li ñu def mooy que ni dañuy envoyé mission ONU léegi mission ONU boobu ak force Barkhane xam nga duñu benn te mission ONU boobu da ngay gis ni européens yi ñoom kese ñoom ñoo ko gérer mission ONU boobu waaw
léegi bi Mali par waxee ni nañ ñu dégager wu foofu ngay gis ñu naan français yi dem nañu espagnol yi ñoo ngi jël seen bagage allemand yi nangam sangam ak yeneen pays pour wax le que ni daal ñoom ñëpp ñoo fa nekkoon waaw ba tey booy xool sax ooru Sénégal bi tey maa ngi gis benn information ñun ooru Sénégal bi nga xamante ni ñoo ngi ko doon denc biir maanaam États-Unis moom moo réservé ooru Sénégal bi nekk biir États-Unis gouvernement bu bees bi fi nekk dafa bëgg ñu indi ko Sénégal xaw ma nag loolu information bu dëggu la wala nekkul bu dëggu ndaxte information moo demee noonu. waaw ba tey bokk na ci information yi ñu waa FMI ñoom dañu ni France bokk na ci 10 premières économies mondiales yi maanaam bokk na ci adduna bi 10 yi nga xamante ni ñoo ëpp seen économie maanaam seen am seen koom seen xaalis daal ñoo ëpp xaalis ci adduna bi maanaam daal pays yooyu France bokk na ci moom la moom la FMI wax mais journal bi dafa ni selon rumeur yi nga xamante ni ñoom am nañ ko journal bi loolu la wax ginnaaw bi FMI waxee loolu nee na ñoom rumeur bi nu am nee na France actuellement mi ngi classé wu ci 29e place ndaxte ku nekk xam na ni journalistes yi dañuy am seeni sources ci biir liggéeyukaay yu bëri te aussi tamit am na ci ñoo xamante ni dañuy liggéey ci biir place mais du tee dañuy génne li nga xamante ni moom mooy dëgg waaw loolu moo tax journal bi ginnaaw bi mu waxee ni FMI nee na France 10e place la toog dañu wàññeeku ni selon source bi ñu am mu nekk ay rumeur nee na France mi ngi tollu actuellement nii ci 29e mondial ba tey bokk na ci information yi moom Maria Zakharov moom mi nga xamante ni moo yor porte-parole ministre russe affaires étrangères moom Maria Zakharov dafa déclaré ni dafa am ay menaces yoo xamante ni mi ngi jóge ci occidentaux yi jëm ci pays africains yi nga xamante ni dañ rejeté occidentaux yi moom la Maria Zakharov wax nii aussi tamit adduna bi bëgg naa ngeen xam ni conflit bi nga xamante ni moom am biir Ukraine nekkul ni ñoom ñoo ko sooke nee na nekkul ni ñoom ñoo ko sooke nee na aussi tamit bëgg nañ tamit ñu xam ni ñoom dañuy soutenir pays africain maanaam yi nga xamante ni seeni xarit lañu ñoo waa Russie dañ leen di soutenir nee na dina leen soutenir quel que soit ak lépp lu mën a am ñoom waa Russie dinañ soutenir pays africain yoo xamante ni seeni ami lañu te pays occidentaux yi di leen menacer waaw nee nañu ne comme ni ma ko waxee pays occidentaux yi dañ leen di menacer pour leen rejeter occidentaux yi moo tax te bu ngeen fàttali ko léegi rek maa ngi koy wax ni ministre de la défense de France dafa ni ñoom dañ war a créer benn force rapide européen boo xamante ni dañ ko war a indi biir Afrique pour mu leen di defal seeni mission waaw li ma fàtte woon wax ci information boobu mooy que ni neenu force boobu dina pare d'ici 2025 maanaam ci la war a commencer liggéeyam biir Afrique loolu nag xam naa moo tax Maria Zakharov wax li mu wax. waaw ba tey bokk na ci information yi waaye sama actualité mooy que ni neen Russie yi dafa frappé ci ville ukrainien bii di Lviv nag dafa frontière ak Pologne nee nañu misilu Kinjal fa dóor ne léegi Pologne nee na Pologne ak Angleterre ñoom ci la ñuy yéegee seen avion yi pour surveiller trajectoire bi missile bi war a jaar mais ak Pologne mais nee nañu missile bi
quelques limites ak frontière Pologne maanaam daal jege na Pologne mais duggul biir Pologne nee na vitesse bi nga xamante ne nii vitesse bi nga xamante ne nii moom la missile bi am tax na dafa désactiver rajo ak communication chasseurs polonais ak britannique yi missile ki jaal beneen affaire la nee nañu missile bi gars yi liñ si soxla woon mujj nañ ko am maanaam mujj na atterri maanaam waaw nee nañu dafa désactiver rajo communication yi ak chasseurs yi polonais yi ak britannique yi ba tax na ñoom dañu mujjee lu mu maanaam daal dañu mujjee wàcc dañu mujjee attirer seen avion yi ndaxte neen missile bi doole bi mu am tax na communication bi war a am ñoom seen biir sax mujj nu ko am ba tax na ñu ragal missile bi écrasé seen avion yi ñu mujj wàcce seen ñu mujj leen atterrir ba tax na te nee nañu li leen te nee nañu kii avion yooyu ay avions yi F-16 la F-16 bi nga xamante ni moom la gars yi coow bi nu déggee missile bi rek automatiquement dafa jaxase seeni communication ba danu mujj wàcc Kinjal am na doole waaw ba tey bokk na ci information yi neenu Israël ñoom dañu am benn tiit maanaam dañu am benn jaaxle dañu am benn jaaxal maanaam neen ñoom li ñuy xalaat mooy que ni Joe Biden trahir leen maanaam bàyyi leen quoi ba tax na nee na cour pénal cour pénal international ne moom la ñu wax neen daal autorité israélien yi daal ñoom dañ ragal États-Unis bàyyi leen ba tax Netanyahu cour pénal international def ko mandat d'arrêt international premier ministre bu Israël daal moom ak yeneen membre de cabinet am ñoom daal loolu lañ ragal neen daal si gàttal daal ñoom dañu ragal États-Unis trahir leen bàyyi leen ba tax na cour pénal international def mandat d'arrêt international ak ay cabinet yu Benjamin Netanyahu waaw ndaxte nee na loolu yëpp nag li ko waral mooy que ni silence bi nga xamante ni kii def na ko Biden def na ko nee nag bien que ni États-Unis ni Israël ñoom maanaam États-Unis ak Israël amul kenn koo xamante ni signé nga CPI maam daal ñi ko signé mu en général mooy allié États-Unis yi ñoom ñoo signé statut boobu Rome ndaxte ku nekk xam na ni cour pénal international képp koo xamante ni signé woo ko kenn waru la si topp waaw mais nag loolu journal bi wax neen daal Jérusalem Post moom moo wax loolu neen source diplomatique bu Israël moom moo xamle lu mel noonu waaw neen daal ñoom jaaxli nañu Biden le fait que mu noppi gi nga xamante ni noppi naka daal nekk na lu leen jaaxal mais nag yu mel ni mooy comme yi fi daan jaar rek ay yëpp ay théâtre la ay théâtre loolu yoo xamante ni ñoom ñoo koy def seeni biir waaw mais Joe Biden sañul wax bu waxee kon waa adduna bi ñu bëri dinañ ko jéppi surtout dinañ ko gën a jéppi sax laay wax bien vrai que am na ñu xam bu baax que ni moom loxo mi ngi ci biir kon tey bu demee ba noppi nii ñi responsable yu Israël génn naan ay dañu tiit pour sawaay trahir leen yooyu yëpp ay tappale la rek yooyu yëpp daal ay tappale la mais c'est sûr et certain que Joe Biden du leen mas a bàyyi États-Unis sax laay wax du leen mas a bàyyi ndaxte déjà moom mooy garantie seen sécurité waaw ba tey bokk na ci information yu neenu Zelensky moom dafa bëgg a négocier ak Washington pour volume soutenir maanaam daal pour États-Unis
jàppale maanaam signé ak ñoom loo xamante ni daal da leen di jox da leen di soutien militaire financement pendant 10 ans 10 ans prochaine année yi di ñëw moom la Zelensky déclaré ba tax na daal nee na ñoom loolu mooy seen bëgg-bëgg nee na accord boobu ak état maanaam dañ bëgg a signé ak États-Unis accord bu gën a fort boo xamante ni daal États-Unis dina leen jox munition pendant 10 ans neenu documents yooyu yëpp nag dajale nañ ko moom la Zelensky wax ba tax na daal pour loolu daal man li ma ko jàpp mooy que ni ay théâtre la quoi ay théâtre la te boo nee 10 ans ba pare yow ki fi nekk wóorul ba xam dina gagné élection yi di ñëw wala yëpp daal ay théâtre la rek Zelensky moom théâtre yi yàgg na si ndaxte fan yi passé gis naa si benn information mu ni moom gëm na ni même bu fekkee ni Trump moom moo gagné tamit du leen bàyyi waaw du leen bàyyi ndaxte am na wax yoo xamante ni Trump da koy wax rek pour politique mais tey bu demoon ba gagné ba gagné tamit xalaatam mooy que ni du leen bàyyi quoi loolu yëpp nag dafa bëgg a wàññi électeuru Trump yaa xamante ni ñoo bëgg guerre bi jeex loolu kese la mais du leneen di naan fu fas dul daw xela fay doxant ba tey bokk na ci information yi moom ki jiite OTAN moom Jens Stoltenberg moom dafa déclaré ni état ni Pékin dafa war a xam ni soutenir Russie du tax mu nekk mu am ak relation bu baax ak waa ak occidentaux yi waaw nee na daal siti nee na daal nee na Chine dafay forcer di fournir fédération Russie capacité image satellite amélioré aussi tamit nee na année dernière bi nee na Russie nee na importé na si Chine 90% micro électronique certes nee na 90% micro électronique yooyu moom la Russie di defaree missile yi muy kii ak char ak avion yi moom la déclaré nee na xam naa micro électronique yooyu nekk na lu am solo si technologie yu bees yi génn xam naa ni am na solo trop ndaxte bu demee ba yenn missile yi sax waa Ukraine duñu amuñu capacité dóor ko biir Ukraine c'est-à-dire nga xam ni am na doole trop technologie léegi mën nañ wax ni guerre léegi parce que lu si bëri léegi technologie la Jens Stoltenberg nag loolu la wax waaw nee na daal Chine dafa bëgg am ak relation ak waa occidentaux yi moo tax muy fournir Russie kii yooyu mais nag ku nekk xam na ni affaire bi xeex la ku xeexul fii rek yaa ngi xeex fee waaw ndaxte ku nekk xam na ni États-Unis ak occidentaux yi bu nu sañoon Chine tey fi mu àgg du fa àgg ba am na benn ministère bu Chine sax bu ko wax ni États-Unis na noppal boppam Chine romb na ko bu yàgg mais fen yi nii fen di kat mu jëmale gi si kaw Chine dañuy sonn rek waaw ñoom nag ñoo xam li ñuy def ak lu ñu dul def kenn du leen def loo lu ñu bëggul def waaw te ku nekk xam na ni tey bu ñu demee ba di du guerre bu xasee ba am ku nekk da ngay xool sa intérêt nga di ko doxal ndax bu ñu demee ba jël ay Finlande ak ay Suède dugal leen si OTAN seen intérêt moom moo tax ñu dugal ko si ak bëgg citoyen Russie tiit ba indi yenn bëgg indi foofu soulèvement populaire pour Poutine wàcc bàyyi guerre bi affaire yooyu loolu kese tax ñu jël ay Finlande ay Suède dugal leen biir OTAN ak yóbbu jël fa ñu xeeb loolu jël seen militaires yu bëre yóbbu leen Finlande ak Suède
askanu Russie daal la ñuy jéem a tiital mais ñoom waa Russie teewul ñoom ñoo ngi concentré wu ni lépp loo xamante ni gis nañ ni dafay menacer sécurité Russie bu boobaa dina leen tontu yu clair moom la Maria Zakharova waxoon fan yii passé. waaw mbokk yi xam naa fi ma koy jeexalee rek mooy que ni Irak ñoom dañu voté benn loi criminalisé affaire góor jigéen waaw neen nag góor jigéen bu nu ko képp koo xamante ni jàpp nañ la nga nekk góor jigéen dinañ la tëj peine boo xamante ni dana toll ci 15 ans de prison maximum ñoom waa Irak loolu lañ déclaré.